dikkati na an ñu ne woon ci réew mi dafa am ñoo xam ne dañuy mbaw te duñu matte turbine yéen kaay ne ma bari na ci réew mi ñoo xam ni mani la dañuy jëli dogal daal di wax ak sénégalais yi ba defal leen seen xel daal di dal France lenn duñ ko ca jéem amul benn pexe boo xam ne ni ngi koy jël sax si tembe ci l'accident yi turbine yéen kaay ne ma juróomi mort ci accident moo am ni ki démb fanweer ak ñett am tey gaañu fukk ak ñett ya anuk Louga libération yéene kaay ne ko ca sorti Louga la accident bi amee bus boo xam ni ma nga bàyyeekoo woon Dagana moo daal di këpp daanu ci anam woo xam ni ñaaw na lool turbine ne ko ana nguurug Sénégal ak la mu jëloon ci dogal ci accident yi ana nguurug Sénégal ci yeex teem ci loo xam ni waxoon na ko ni askan wi daanu ko jël ci mesure yéene kaay bi dee média bi naan man tali baa ngi faat ba tey gaa yi dawal woto ya leen saf di dawale it na leen neex ci réew mi France ay woto njega njaay yoo xam ne dañ ni woon dañuy seeyal France lu ëpp juróom fukkeet ay oto daw ci réew ñu ne woon ay dogal lan ciy jël man la lenn jëluñu ko yéen kaayub dee média bi naan man accident gi di yokk waxtu woowu faatu bakkan it au lieu mu wàññeeku mu yokk ci réew mi yéen kaay wi naan man at wi ci réew mi ñu mën cee wàññe nag lu toll ci juróomi téeméeri bakkan yoo xam ne dana rot te lépp nag ci accident lay daal di bàyyeekoo diggante Kolda Tamba Bakel foofu moom la muy faat ci bakkan mënee su koo lim waaye diggante Louga Linguère foofu it nee ñu 2022 bii rek lu toll ci ñaar fukk ak juróom ci doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan boobu l'observateur naan maan ay nappkat a ngi faatante fii ci réewum Sénégal te it pétrole beeg gaz bi nga xam ne ñu ngi koy gis ci réew mi muy bëx-bëxi loolee daal dinay tax jën daal di wàññeeku ci réew mi Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay naan ko déet jën moom ñàkk na ci réew mi nangu naa ko waaye as néew si nga xam ne as lëf mani réew mi am na ko ciy jën jébbal nañ contrat yi nag ay bato yoo xam ni Corée la ñu bàyyeekoo jébbal koy bato yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo Espagne jébbal ko ay bato yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo Russie jébbal ko ay bato yoo xam ne fi mu ne Chine la ñu bàyyeekoo bàyyi suñuy mool nag fi mu ne ñu ne toccu toog Walf Quotidien naan maan leneen a ngi nii lu nar a tocculoo suñu waa réew mi Air Sénégal ci boppam la ñu génnee loxoom sempi ko ci yóbbu aj màkk gi moo ne day président Macky Sall joxe woon nay recommandation ne kuy dem màkk ren ji na nga duggee ci Air Sénégal waaye Flynas boo xam ne ay saoudien ñoo ko moom ñoom la ñu jébbal contrat ba Tribune yéene kaay naan maan boobu bindu gi day mi ngi mel ni mbàccum gerte ci réew mi fi mu ne nag xale yi nga xam ne ma suñoo wote ñu dippee leen ay primo votant ñooy dem bindu ji ci liste yi laaj ba mooy primo votant yooyee kan moo leen ragal ci réew mi le quotidien di ma xamal ne fi mu ne day waa Pastef ña ngay tuumaal nguur gi ndax nee ñu nag bari na ci bërëb yoo xam ne bindu gi amul ay dëkk yoo xam ne ay sénégalais nga fa ñu daal di tëj ràpp liste yi ne bindu mën a faa am ndax foofu mënee su faa wote source aane ma ministère des affaires étrangères ak ministre de l'intérieur day ñoo ci daal di waxtaan gannaaw bi nga xam ne jokkoo nañu ak parti politique yi ñu xam leen ni Japon bariwul ay électeurs Chine Covid baa ko laal fépp foo xam ni amul ñaari téeméer ci électeur mënee su faa ubbi bindu gi loolee source aane ma tax na am na ci bërëb yoo xam ne ci diaspora ba day ren élection mënu faa am Sud Quotidien naan man en tout cas ngir dal am ci langu politique gi élection présidentielle yi mën a am ci jàmm ak dal société civile taxawal nañ ab plateforme lu toll ci juróom-ñett ciy digle ci yoon yoo xam ni mënees na fa jaar ngir jàmm am loolee société civile soob na ci réewum Sénégal bokk na ci dialogue politique boo xam ni mënta ñàkk faw mu am faw ñu saytuwaat loi parrainage bi critique yi yéene kaay naan maan wax nañu ba sonn waaye dëgg-dëgg weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga coow li mooy cëggal guy gi président Macky Sall moo ko amee te président Macky Sall day moom la nit ñi bisee ni gët di xool réew mi yëpp ne ko jàkk ne ko Sall looy dogal ndax nag fukki weer moo des ci élection présidentielle yi da ngay bokk wala doo bokk yow Sall yow la réew mépp di déglu ndax nag loo ci manti déggit sa kàddu laaskan wi di xaar direct news ne ma weeru avril bii day jarta yàkkamti ndax kuy bokk kudul bokk moom mënees na ko xam moom président Macky Sall ne nañ ko waxal mu lànk te weer wii nag am na ñu njort ne Sall day dina wax ak bëgg-bëggaam ndax fi mu ne nag dafa téye tout un peuple Amadou Ba ci boppam président Macky Sall lay xaar mu wax Khalifa Sall Karim Meïssa Wade daal di takku nag ci amnistie di xaar président Macky Sall Barthélémy Dias moom it appel ba tënk ko fi mu ne it tàng bi nekk noon bu mag bu Ousmane Sonko ndax fi mu ne procès ak Mame Mbaye Niang jàpp nañu da direct news naan maan weeru avril bii daal la yaram yëpp di daw ndax ci weeru avril bii war nañu xam kuy bokk ku dul bokk l'enquête ko di jéemeel ni ku naan man Sall war a wax na ngir gaaw yeewi askan wi waaye tam yeewi waale ay alliés ndax Benno Bokk Yaakaar moom du ñëppand ci troisième mandat bi ay alliés ci boppam daal dinañuy déggoo seen biir ne fi mu ne duñ ca wax AFP xëccoo kuy doon Moustapha Niass moo leen tongal Idrissa Seck moom di xaar lu fadd mu daal for lépp donte nag xaaruñu benn yoon président Macky Sall ne ko doxalal Khalifa Babacar Sall fas yéene moom it for lépp loo xam ni waddee na ca gauche ba moom président Abdoulaye Wade mel ni kuy dal ci kaw président Macky Sall ci turbine yéene kaay naan ko ñaanuma yàlla man Wade mii di jaar ci ay néew ngir àgg ca pale ba le Témoin yéene kaay naan man fi mu ne day Wade
kaasa ma ngay mobiliser bu Pastef di naqarlu bindu gi ni mu demee moom Wade ma nga naan ay ñoñom daw leen bindu ji te naan réew mi daanaka opposition bariw fi ndax nag opposition dëgg boo ko daan dégg parti démocratique sénégalais la woon l'info yéene kaay naan maan coow li ci réew mi 3e mandat nañ ko waxte dundu mbaa faatu moo taxit waa CRD daal dinañuy dal ci sàll ngaar yi rukk ko nag lu am jom Mamadou Lamine Diallo ne ko suñu démocratie ci boppam moom la ñu lompañal daal di koy andil ay gàllankoor te dara andiwu ko nag lu dul coowal 3e mandat moom président Macky Sall nag coow li mooma ndax nag moo taxaw ci kanamu askan wi ne leen mënumaa def ñetteel bi mandat daal di koy bind ci téeréem ni ci ñaar ci mandat la yam te soobu na ca nan kon Sall boo fàttee ñu fàttali la yaa fi waxoon sa ñaareel bi mandat 2019 lay tàmbali delloo sil sak xel bañ a jël nag président Buhari ni proyukaay nan kon président Macky Sall violence gi nga yee ci réew mi na dakk ndax nag yoon gi nga xam ni jël nga ko def ko sa moomeel loolee loo ci mën ci déggit moo andi injustice ci réew mi te injustice fu mu am résistance daal di juddu deel jéggale tey jëlale deel am esprit de dépassement respecté it la nga xam ne joxe woon nga ko ci kaddu loolee de boo ko defee Sénégal doon république bu am jom waay professeur Bouba Diop naan Sall day la mu wax ne ci ñaar ci mandat la yem gëmatuñ ko la mu woote dialogue it gëmatuñ ko docteur Abibou Diagne ne réew mi de ku ne bëggoo ak coppite da nga xamul li fi xew ñàkku kaaraange gi mel ni tuleeg maale liggéey amul réew moo xam ne lu toll ñetti téeméeri junni ci ay doomu aadama di ay ndaw ñi ngi wër xëy te amaguñ ko loolee boo ko boolee muy cocktail boo xam ni mën na teel ci kaw askan wi saa su ne le quotidien naan maan geneen teel ngi nii de muy atte bi nga xam ni appel la diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang jàpp nañu datam fukki fan ak juróom ñaar ci weeru avril bii la Vox Populi naan maan jàpp fast track de lañ ci gis ndax nag ñaari ayu bés gannaaw bi nga xam ni atte nañ mbir mi la ñu jàpp weneenu dat ñenn ci ay juriste naan délai gi nu may nit ñi ngir ñu defu recours sax jeexagul benn ci avocat Ousmane Sonko naan timing bi la ñu ne de ndax fi mu ne nag daar bëgg nañu éliminer Ousmane Sonko lii am ci atte Ousmane Sonko léegi Mame Mbaye Niang mësta am ci réew mi nañu gaawalee bu Khalifa Babacar Sall bi sax bii moo ko raw le quotidien ne ma en tout cas li am te des mooy diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang day appel bi fukki fan ak juróom-ñaar altine bii la ñu ko jàpp ci réew mi booba libération mag may xamal ni coowal ba fa bayor bi it fas nañ ko yéene atte fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai turbine naan maan bu ñii di gàmmu ñeneen di ras déem jàppal ma jàpp gi ci weeru koor gee ngi mel ni tulleeg maale ca diwaanu Pikine lu toll ci ñaari téeméer ak juróom fukk ci kit alimentaire la ambassade bu Émirats arabes unis joxe jébbal ko imam délégué de quartier ñi amee laago ak ña nga xam ne seeni waajur dundatuñu Alioune Badara Diouf ma nga xam ne mooy adjoint bu Abdoulaye Timbo maire bu Pikine xam le ni Émirats arabes de wane ci nañu yoon wi ngir xam le nag weeru koor weeru njàppandal la waaye tam weeru ndimbal la te di xam le nag Pikine rëccuwul benn yoon lëkkaloo gi mu lëkkaloog Émirats arabes unis ndax nag ñi ngi jàppale askanu Pikine ak li ko wër ci waxtu woo xam ni koor daal dinay tareesu Tribune Sport naan maan lu mu métti bu leen fàtte nag ni ki démb ci Ligue des champions Manchester City dafa daal di nal ni Lyon Bayern de Munich l'observateur naan maan weeru koor gi lu ne dina ca am entrepreneur bii ndekete jabaru rakam bu góor lay harcelé di ko wax yoo xam ni ñaaw na lool yéene kaay bi naan maan ma nga amee ca Parcelles Assainies waaye ca Orka Jéré waa ji boolu ceeb moo tax mu toj bopp jabaru magam bu santul Faal sant Gay Mbeng Ñang Mbandooy ak lu ci mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm dikkati na